maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey li mooy deuxième leçon bi ci Microsoft Word ak langage wolof ci lañ leen koy expliquer léegi tey leçon bi création document la leen di wan quoi nan ngeen defee création document bu simple boo xam ne bu Microsoft Word lay doon léegi bu ngeen bëggee créer création de document création de document Word da ngay dem ci application Microsoft Word par exemple bu la neexee mën nga tapé fii Word ci bouton démarrage bi Word bu nekkee am nga application bi comme ni ñu ko gisee Microsoft Word nga cliqué application bi ubbeeku léegi automatiquement bu ubbeekoo daf lay wan la fii am nga benn document bu bees boo xam ne nii pare na pour nga def traitement texte ci document bi quoi. léegi loolu lay signifié lii expliqué woon naa leen ko maanaam éléments yi nga xam ne ñoo composé en-tête bi nga xam ne mooy doxal application Microsoft Word kooku du ma ci ñëwaat léegi da ngay commencé tapé rek par exemple mën a tapé fi benn affaire de traitement de texte traitement de texte comme ni nga ko gisee nii voilà léegi dafa am ay kii yu bari yoo xam ne aspect yu bari yoo xam ne dama ko séparé fii ndax ay benn bu nekk ay fonctionnalité laa leen mën a wooye quoi fonctionnalité yu bari yoo xam ne daf leen ni dimbali ci seen traitement texte comme lu mel ni ñuy wax copier par exemple boo bëggee copier da ngay ñëw fii ci traitement texte bi nga sélectionné li nga bëgg a copier par exemple bi ma bëgg copier bi lépp da ngay sélectionné lii après nga def clic droit boo defee clic droit automatiquement daf lay génneel option menu bi ak éléments yi bari yoo xam ne mën nga choisir mais copier ngay choisir nga cliqué ci copier boo cliqué ci copier day mel dara xóor mais fi ni nii par exemple su traitement texte ni su bëggee dem à la ligne da ngay bës bouton entrée bi ngay bës bouton entrée ngay bës mu yóbbu la à la ligne léegi bu la neexee nga def clic droit encore gis nga nii li nga copier automatiquement daf lay indi lu coller parce que da nga copier da nga am loo xam ne copier nga ko bari boo defee coller rek affaire bi ñëw donc copier ak coller ñoom loolu mooy seen fonctionnalité copier coller couper tamit am na par exemple suñ bëggoon a couper texte bi dañ ko bëgg a couper da ngay defaat clic droit gis nga ni am na copier coller léegi boo cliquer ci couper automatiquement texte bi day dem soo ko bëggee coller waat bu la neexee nga dem coller yëpp bu la neexee mën nga xool espace bu la neex par exemple dem fu la neex comme ni ma la waxee rek soo bëggee changer déplacer wu mën nga utiliser fléchette yi nekk ci clavier bi tamit wala espace bi pour déplacer wu ak li la ñu woowee curseur quoi moom moo lay indiqué ne fii actuellement fi endroit bi ñu situé wu foofu nga mën a taper texte quoi loolu lay signifier moom lay wax curseur je pense que loolu xam ngeen ko voilà traitement texte yi ci gën a importance xaaral mu ñëw ci clavier visuel bi pour nga nit ko clavier visuel li ci gën a am importance mooy bouton entrée bi moo nekk nii comme ni ma leen waxee rek boo defee nii boo bësee ci bouton entrée moom moo lay yóbbu à la ligne bouton espace bi backspace lañ koy wax nii moom moo lay dalal ginnaaw yooyu yu am solo la bouton yi tamit bouton espace bi nii dafay permettre nga mën a décaler wu dem def am ay espace voilà loolu dafa am solo trop ci traitement texte léegi bu loolu weesoo copier coller couper yooyu yëpp xam ngeen ko annuler ak répéter loolu tamit dafa am solo annuler répéter par exemple dañu ñëwaat fii imaginons dama copier texte bi nii voilà imagine li laa copier wala ma copier lii lépp copier lii dem à la ligne dem fu ma neex ma coller ko léegi ba xool ne dama juum dama def erreur léegi au lieu que may nekk di ko effacer benn par benn damay dem fii rek fi ñu bind annuler su ma defee annuler rek affaire day dem action bi nga mujj def rek soo defee annuler action boobu day dem annuler bi nii lu am solo la bu dee contraire annulé moom lañuy répété su ma defee répété action yi day ñëwaat donc ñaari action yi am importance parce que dafa lay permettre nga par exemple conserver temps bu bari par exemple su nekkee ne action bi nga mujj def da nga juum rek automatiquement da ngay dem annulé ko su nekkee ne annulé nga tamit pare bëggaat leen si waat tamit ci même action boobu noonu da ngay defaat répété boo defee répété du ñëwaat donc je pense que loolu tamit lu am solo la ci traitement de texte aligné tamit moo nekk nii aligné tamit lu am solo la dama ko bind fii nii léegi na ñëwaat ci application Word bi aligné par exemple imaginons texte bi
bala nga aligné benn texte da nga koy choisir ba pare sélectionné par exemple na sélectionné texte bi aligné mooy kii bi option yi ngeen gis nii mu am ay tiré fii aligné sur le côté gauche la boo xoolee actuellement texte yi ñu ngi aligné sur le côté gauche par défaut tamit ci côté gauche bi la ñu aligné bu ngeen commencé traitement texte lii mooy aligné sur le côté sur centre boo ci cliqué rek gis nga texte bi day ñëw ci digg bi aligné sur le centre boo ñëwee fii aligné à droite boo ci cliqué moom daf la yóbbu automatiquement aligné sur le côté droit aligné justifié bi moom boo ci cliqué daf lay ñëwaat indiwaat lu mel ne ci xaw laa indi ci côté gauche mais justifié la koy wooye quoi léegi ñeenti façon alignement yooyu moo am ngeen bàyyi ci xel seen texte bi yéen xool lu mu leen arrangé ngeen aligné ko daal loolu moom dama jàpp ne lu am solo la bi pour ngeen bàyyi ci xel après couleur de police ni lu am solo la par exemple nañ ñëwaat fii ci application Word imaginons texte bi dañ ko bëgg a changer couleur da nga ñëw fii ñu bind couleur de police après soo cliquer nga xool couleur bi la neex par exemple imaginons couleur rouge nga bëgg a def gis nga ni boo choisir automatiquement texte bi day nekk en rouge loolu tamit lu am solo la pour ngeen bàyyi ci xel na mën ngeen ko utiliser yooyu yëpp dafa am solo léegi ñu ñëw ci gras italique ak souligné par exemple gras nañ jëlaat ci traitement texte bi imaginons dañuy choisir texte bi nii texte bi ñu mettre en rouge ñu def en rouge changer couleur police de couleur nga xam ne ko changer en rouge léegi dañ ko bëgg a mettre en gras da ngay fii ñu bind G rek gras foofu ngay cliquer gis nga texte bi day gën a rëy daal bu nekkee da nga bëgg mu nekk italique moo de texte bi day mel lu xaw a dëng nii gis nga noonu lay mel texte bi day mel lu xaw a dëng su bëggee da nga ko bëgg a souligner texte bi da ngay ñëw fii si ñu bind souligner automatiquement gis nga texte bi boo ko choisir sax bu nekkee dafa nekk ci option yooyu noonu da nga gis option yi daf leen ni mel lu leen xaw a dañu am benn couleur quoi pour wane ne yooyu option yi choisir nañ ko pour texte boobu quoi loolu tamit dal leen gën a guider voilà en même temps tamit am na beneen option pour que gras bi ak italique bi yooyu yëpp su ngeen defee clic su ngeen sélectionné texte par exemple imaginons nga sélectionné texte bi nga def clic droit am na fii gras am na fii italique mais souligné bi moom gënul mais italique ak gras am na fi quoi yooyu yu am solo la pour ngeen ko bàyyi ko xel quoi léegi am na beneen option boo xam ne tamit yaanaa bindu ma ko fii mooy par exemple bu ngeen bëggoon texte bi nekk texte bi nii actuellement majuscule la bu ngeen bëggoon mu nekk en minuscule fii ñu bind A nii mooy modifier la case la option boobu tudd am na minuscule en début de phrase majuscule en début de phrase minuscule par exemple bu defee majuscule en début de phrase gis nga début de phrase bi mooy def majuscule bu la neexee nga def ko minuscule soo defee minuscule yëpp minuscule lay doon su la neexee tamit nga def première lettre des mots en majuscule lettre bu nekk kon day daal doon majuscule yooyu yëpp ay option la yoo xam ne day am importance parce que dafa lay permettre sa traitement texte gaaw ba pare li nga bëgg nga am ko de façon très rapide quoi léegi loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme information léegi police ak taille tamit loolu lu am solo la ñun retourné waat fii police ak taille mooy lii par exemple police mooy lii mooy par exemple texte bi bari na ay façon yoo ko mën a mettre par exemple Arial Black boo demoon créer ay black da ngay gis texte bi ñu changé su la neexee mën nga def algérien yooyu yëpp ay façon la yëpp ay option yoo xam ne nii daf lay permettre nga mën a choisir li nga bëgg a choisir pour texte bi ni nga bëgg mu mel forme bi quoi en même temps tamit taille bi mooy lii mooy taille texte bi soo ko bëggee yokk da ngay ñëw fii par exemple actuellement 11 la su la neexee mën nga def 20 gis nga ni day gën a rëy 22 ainsi de suite comprendre loolu tamit lu am solo la pour ngeen xam ko pour traitement texte bi yëpp mën ngeen ko utiliser pour en tout cas daal texte bi traitement texte bi ça dépend ci seen imagination mais lu leen neex mën ngeen ko ci def à partir de fonctionnalité yi ma leen woon te fonctionnalité yi nii quelques fonctionnalités yu ma jëre tànn ko parce que gis naa ne man miy wax yéen ni lu may traitement texte yi bari may def may toujours may soxla fonctionnalité yooyu moo tax mën naa démarrer par yooyu pour ngeen xam ko fonctionnalité bi mooy li nga xam ne moom laa leen di mujj woon mooy fonctionnalité insertion moom boo ñëwee fii boo cliquer ci insertion dafa lay permettre nga mën a insérer lu bare mais li ma leen di gën a wan pour traitement texte nga xam ne lu ci ëpp moom lañu insérer lu mel ne image mën nga insérer image mën nga dem xool fee benn image boo xam ne nii garder nga ko sa ordinateur benn image boo xam ne garder nga ko sa ordinateur par exemple nga insérer ko foofu voilà benn image boo xam ne da nga ko garder sa ordinateur par exemple imprimante
voilà boo ko insérer gis nga day ñëw ci traitement texte bi voilà léegi insertion bi moom bari na yoo mën a insérer mën nga insérer image mën nga insérer texte mën nga insérer word art ainsi de suite yéenay xool lu leen neex mën ngeen a jéem a jouer ak loolu quoi pour ngeen jéem a familiariser wu ak insertion bi quoi tableau sax mën ko insérer ainsi de suite ñu mën a insérer fii daal bari na léegi daal loolu laa ne woon naa leen ko indi comme information ci traitement texte mais jàppale ni lii moom commencement la rek ngeen commencé entraîner wu pour gën a familiariser wu ak fonctionnalité yi ma leen jox am na yeneen fonctionnalité yu bari yoo xam ne moom mi ngi ci wóor au fur et à mesure ñu dem ci vidéo yi di avancer ñu leen gën a expliquer loolu quoi maa ngi leen di jaajëfal bu baax